bisimilah ndongal Abdoulaye Sarr moo del siwaat rek di leen nuyoo ko siyaare bu baax fi ñu leen baaxoo nuyoo nag alxames bu jot ci waxtu wi ci muy seen émission laaj ak tontu ci diine ñu di ci ànd ak oustaz Serigne Sarr alxames bu jot ci waxtu wi mu mel ni 21h30 jot na ñu di ko nuyu te di ko siyaare tey nuyoo ko siyaare kull koo xam ne yaa ngi ci kër gi di balaax ñëpp di balaax ñëpp ginnaaw bu nga xamante ni bi yóbbal bi dugg na ba ñu liir ko ñu ngi nuyoo ko siyaare ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi koy bàyyi xel émission bi ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel yóbbal bi ak di ko déglu di ko teewlu bu baax di ko bàyyi xel tey ñaan suñu borom jëriñ ñu ci ñëpp rek barkeb Sëriñ Saliou. bismillahi rahmaani rahim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki pencum Thiarène ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax di leen ndokkeel bu baax a baax di nuyu sëñ Abdoulaye Sarr ak mbokki penc bi yëpp di ko tàmbalee ci kilifa ya di ñaan suñu borom defal nu tawfeex ak sutura. ñoo ngi jégalu bu baax ci tardé gi nag waaye waxtu yi moo xaw a bindoo ni mel na ni waaye ñu ngi siyaare ñëpp di leen ndokkeel bu baax tey jégalu xam naa kon. bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah yaa Oustaz xam naa bu ko defee kon rek day mel ni ñu daal di tàbbal laaj yi bàyyil ko fa incha allah bu ñëwee rek daal ci jublu yaa Oustaz laaj bi mbokk mi mu ne jigéen ñi nga xam ne dañuy jàng ca kaw di yëkkati seen baat moo xam xasida la ñuy jàng wala moo xam alquran la ñuy jàng lan la ci lislaam wax ci jigéen juy yëkkati baatam ca kaw ak Sëriñ Tuubaa lan la ci wax. bismillahi rahmaani rahim. subhanaka allahumma laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. mbokk yi kon ñu tàmbali liggéey bi incha allahu taala di dollee dogal ngant borom xam-xam yi ak kilifa yëpp ci gàttañ lu guñ ci gàttañ lu ak néew guñ ci néew doole waaye ñoo dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala. mbokk mi laaj ne na jigéen ñi yëkkati seeni kàddu lu ci alquran wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëriñ bi. ñetti wax yooyu yëpp buñ ko boolee benn wax rek lay doon mooy jigéen araam na ci moom muy yëkkati kàddoom di way wala muy neexantal dara ci ñoo xam ne ay araamanteelam lañ. mel ni jigéen moom bu fekkee ne ñam nekkal ñëpp maanaam araamante nag ñoom lu mel ni baayam wala jëkkëram yu ko nuru sañ naa yëkkati kàddoom. waaye nag ni ñu koy defee jigéen ñi di jàng xasida wala ñuy sikkar yu mel noonu wala ñuy yëkkati seeni kàddu daal yooyu yëpp nañu xam ne lislaam santaane wu ko. lislaam santaane wu ko. jigéen araam na muy yëkkati baatam ci kaw di ko neexal ci foo xam ne ku dul ab araamanteelam mën na koo dégg. ko dul ab aramanteel mën na koo dégg. jigéen lislaam nodduluwu ko te noddu lislaam daf caa taamu baat bu neex te baatu jigéen moo gën a neex foofu baatu góor. lislaam liqaam loowu ko. jigéen bu dee liqaam lislaam danaan kon na ko def ci suuf maanaam dañoo sopp ci moom mu liqaam ba noppi yàlla ko wax ko ndànk bañ ko wax ci kaw. waaw kon jigéen liñ koy sant mooy na suufeel kàddoom rawante na bu nekkee ci ñoo xam ne ab sëy araamut mu dox seeni diggante. bu nekkee boroom këram nag wala yu ko nuru wala ñoo xam ne ñëpp araam na ñu sëy ci seen diggante kon mu yëkkati baatam loola dara nekku ci di ko neexantal loola dara nekku ci. waaw waxarna fii buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati loolee te yëkkati sa baat di ko neexal yooyu yëpp day dugg ci yooyu. sëriñ bi it boo delloo ci jawaabu soxna Penda Diop lañ koy dénk bokkoon na ci lañ ko dénk fàtte baydo waaye wal tax fii di sawtaki dëhëran tuskari am na ci baydo mu koy digal ne kon na ngay suufeel sa kàddu ci sa diirub jamono. yaa sa laaj bi ci topp kii mu ne ñi nga xam ne dañuy woote ay ndaje yooyu di am ay mbooloo yi góor ak jigéen ñi dañuy jaxasoo
mbooloo yooyu mu ne lan la ci lislaam wax woote mbooloo yi jigéen ak góor di jaxasoo di fa daje ak it ki nga xam ne moo ko woote lan la ko lislaam wax. bismillah yaa ustaas mbokk mi ci topp mu ne day laaj sëy yi xaraam gu sax yan la ak sëy yi nga xam ne dafa xaraam waaye dina dem ba dagan yooyu yan la loolu lay laaj ak ràññale. bismillah laaj bi de xam naa ne defe na ma xam dëgg-dëgg lu borom laaj bi jamtal waaye daal sëy moom dafa am ñoo xam ne dafa araam mënu leen a dencante waaw dafa ñoo xam ne dafa araam mënu leen a dencante loolu nag lu yaatu lay war a mën a doon am ci ñoo xam ne it takkoon nga leen waaye fa ngeen tàggoo ba daa tax dañ ne ab sëy du mën a doxati ci seen diggante ba faaw am ñoo xam ne it takkoon nga ko tàggoog moom ñu ne la ab sëy du mën a dox sa diggante ak moom fii ak diir sàngam maanaam fii ak leneen di xew. mën naa ci joxe misaal ki nga xam ne sa soxna la woon yoon tàggale leen ne leen dootu leen mën a sëyati li des ci àddina mooy soxna si nga xam ne danga koo takk ba noppi rëbbonte ak moom ki am soxna si ëmb mu taxaw ne jurut ëmb bi wala soxna si dafa am doom mu ne jurut doom ji niñ ko xamee soxna si weddi ñu dem ci kanamu yoon rëbbonte mu ne ko soxna si ne ko ëmb bi yow a góor gi ne ko du man ndax laablu woon naa la ñu werante daal yoon waat loo leen maanaam waat yooyu ñu def ko ba noppi xam ne dañoo rëbbonte yoon day tàggale seen diggante te bu tàggalee seen diggante kat danaa leen yéen dootu leen mën a sëy ba faaw kon sëy boobu amoon na yoon tas na ko te dootuñ mën a tee sëy bi ma misaal léegi ci ki nga xam ne dañ naan ko araam na la waaye araam nga déppetut maanaam soxut mooy ki takk soxna fase ko lu man ñetti yoon kooku day yoon danaan ko balaa nga koy mën a takkaat moom faaw gëneen góor day takk ba doyal ba bàyyi te mu doon sëy bu wér sarte daje ca nga doog a mën a takkaat waaw ba tey ku takk soxna ci biir idda wala ci biir ak laablu ba noppi wëlbati ko joteeg moom te sukkandiku ca fas-fas boobee ba tey moom yoon danaan ko yoon noppi nga ci li des ci àddina jigéen ji doo ko mën a takkati mooy ku fekk jigéen joo xam ne day iddawu wala muy laablu nga ñaan ko ñu may la ko ci biir laablu ga wala ci biir idda ja nga wëlbati ko joteeg moom ci biir idda ja wala ci biir laablu ga wala sax dangaa bàyyi ba idda ja jeex wala laablu ga jeex nga joteeg moom waaye danga sukkandiku ca fas-fas dañ la ko fasoon ci biir idda ja ba tey jooju jigéen dañ naan la dalay aram faaw li des ci àddina dootoo ko mën a tee takk léegi noonu it koo xam ne dafa takk jigéen maanaam dafa takk jigéen fekk jigéen ji doon àndaale loolu sax dugg na ci li ma wax léegi mooy laablu wala muy iddawu xam naa daal lii moom lu gudd lay doon ndax xeeti sëy yi yàqu ak yi yoon di tas ak bu ko tasee yooyu dafa am bëri ay façon waaye xam naa kon mu doyloo lii ma jot andi ci misaal rek bu ko defee incha allah li ci def bu ci laajaatee ñu tontuwaat ci. yow sa laaj bi nga xam bi ci topp mbokk mi mu ne dafa am jumaa yoo xam ne dafa seetlu ne dañuy wax ku sol nangam doo taxaw ci sàppe yi ak ku sol nangam lu mel ni pantalon wala yooyu ndax loolu lislaam daf koo indi wala ñoom seen sañ-saña bopp la ñuy def ba nit ñëw jumaa sol pantalon ñëw ci sàppe yu njëkk yi ñu ne ko fii ku sol pantalon du fi taxaw. bisimilah laaj bi am na solo jàkka de suñ borom digle woon nañ see ne ku cay dem moom boo mënee waajtaay wu rafet moom moo ca gën gaa yu baax yi am ñoo xam ne fonkoon nañ lool dem ci jàkka waaj ba rafet waaye nag la ca mënta ñàkk rek mooy suturaal saawara ak yére ya nga sol bañ am sobe loolu nag ajugut ci pantalon ak leneen waaw kii dem jàkka daal di fekk ne suturaal na awraam te it sol na lu jot loo xam ne mën na koo jullil te it yére ya amul sobe te it amul xet goo xam ne day lor ñuy julli si loola daal jàpp ma ne dara nekk na ca
ña nga xam ne nag ñooy defar sàppe ya ne ñi sol lii dañuy dugg ci kanam ñi sol lii dem ca ginnaaw loolu moom wax dëgg xawma fu mu tegu man naa am dañoo bëgg lu gën a rafet rek gën a taaral waaye daal loolu moom xawma fu mu tegu kii dem ci jumaa ji daal war naa fexe ba lam sol moom muy lu jot te it bu mu am sobe te it bu mu am xeet goo xam ne day lor ña nga dendeel bisub ajuma jot ku am ñëpp sol yére yu weex wala ñu sol yére yu rafet parfum bu ba seen xet tabarkàlla mu neex yow nga jóge ci sa place liggéeyukaay sol sa tëni ba na mel doy na war maanaam tilim na te it am na xet nga dikk toog ci wetu ñooña loolu moom rafetut taaralul lislaam it moom ëpp naa def waaw waaye taxut nag ñu ne ku ñëw ci jumaa ji dangaa war a sol nangam. yow saa sa laaj bi ci topp kii mu ne jumaa yi nga xam ne jumaa yi dafa seetlu ne xale yi dañuy teel a waaj dem jumaa sangu solu dem jumaa waaye dafa gis ne dañ leen di génne di leen di wax dem leen ca werandaay ba dem leen ci bitti te mag ñi ñooy toog ba julli jot fekk xale yi ñoom teel nañoo waa sangu dem jumaa mag mu toog ba heure julli jot ñuy génne xale yi loolu ndax lislaam daf ko santaane wala lu ci lislaam wax. waaw xale day bu fekkee ne xale bu ndaw la boo xam ne day focc jàkka ja rawante na mu man faa def sobe ñooñu lislaam dañuy aaye ku leen dugal ci jàkka ñooñu jàkka du seen place ñooñu moom ka leen fa indi sax ci lañ war a njëkk dal ci kawam ñooñu lislaam day aaye ku leen indi ci jàkka ji ndax jàkka du fowukaay te it mën nañ faa def sobe te duñ ko tey amaa nag bu fekkee ne gone la goo xam ne am na xelum jaamu yàlla nga xam ne buy julli du fo du julli ba mu yàgg mu bàyyi ko julli ga dem kooku moom mën naa taxaw fa mag ña taxaw te la gën a rafet mooy bu ñu amee positif am xelum jaamu yàlla ba teel a ñëw toog foo xam ne leer na ne duñ fa fo duñ fa nekk di coow duñ julli ba mu yàgg ñu bàyyi ko dem mbaa ñu nekk fa di déranger nit ñi ci wax ak yu mel noonu fañ dikk toog nag wax dëgg yàlla ñoo ci gën a yey ku dul ñoom la gën a rafet mooy ñu bàyyi leen fa ndax kat gone yi ñu ci bëree bëri ñooy dàq gone yi ci jaamu yàlla ndax buñ ñëwee ci jàkk ji ngeen leen génn leen buñ demee ci daayira wala fa ñu woote lu baax buñ toogee ci kanam mu yëkkati leen fa yóbbu leen ca ginnaaw ñoom dañuy jàpp ne kon lu baax daal ñoom ndekk dañ cee bokkut daa mel ni mag ñi ñoo war a def lu baax waaye gone yi waruñoo def lu baax yooyu day feeñ léeg-léeg ci suñu bërëb kon daal li ci am solo mooy gone yi ñu mu les gone yoo xam ne dëgër nañ am nañ xelum jaamu yàlla te bu ñu jaamu yàlla duñ caaxaan fañ taxaw ñoo fa gën a yeey ku dul ñoom nañ leen fa bàyyi am na wa annal masaajida lillahi falaa tad'uu ma'a llaahi ahadan waaw jàkk yàllaa ko moom comme que woote nañ nag ñoom ñu nangoo wuy si te it li ma wax léegi nekk na ci ñoom kon fañ taxaw ñu génn leen fa moom xawma lu mu waaye du lislaam moo ko santaane wala man gisuma fu ko lislaam santaane. yaa oustaz laaj bi ci topp kii mu ne ku bokk ci mbir maanaam am mbooloo moo xam ne dañoo daje ne nañ def nangam nañuy joxe nangam nee na nit ki bokk ci mbooloo mi ba d'accord ca loola mu ne ndax loolu dafa doon bor bu tegu ci kawam wala déet maanaam bu joxe ko jotee te joxewu ko te bokkoon na ci ñi ko sartanteeg nit ñi ba noppi ndax day bor bu tegu ci kawam waaw wala déet. waaw al muslimuuna ala surutihim ab jullit moom lépp loo xam ne da koo sartanteel ak moroomi jullitam dafa war a fexe ba sàmmante ak moom kon nag ginnaaw sartante na ak ñoom ne dana joxe nangam dafa war a def saa bu waxtu joxe loolu yegg see mu jëm koo joxe bu demee ba nga xam ne nag moom nii la ko bëggee woon xoolal li nga def bu demee ba nga xam ne moom nii la ko bëggee woon waaye leer na ko ne mënewu ko nii na leen ko leeral waxtaan ci ak ñoom wàññil kii na leen ko leeral waxtaan ci ak ñoom ne leen man kat maa bokkoon waaye nangam laa jàppoon dinaa ko mën waaye yàlla dogal na mënewuma ko noonu ko defee mu doon mbir moo xam ne dañuy waxtaane teggil ko waaye daal ab jullit du fasante ak mbokki jullitam wala nit sax du fasante ak moroomu nitam ba noppi di ca génn di ko firi noonu ci loo xam ne ak neen la dara leeru ca waaw lam sartante rek da caa war a wéy bu ca amee ngànt it mu leeral ko ña nga xam ne ñoom la ko seqal loolu daal mooy melokaanu jullit. yaa oustaz laaj bi ci toog mbokk mi mu ne qul yaa ayyuhal kaafiruuna
la bëggoon ak leeral ak maanaam lu taxoon mu ñëw ak man mbir moo amoon ba tax suñ borom indi ko. nee na dafa seetlu da ngay gis ñaari jullit sax dañuy waxante kenn ku ne naan lakum diinukum waliya diin mu bëggoon ak leeral ci moo tax mu bëggoon ak leeral ci saar ak lu taxoon mu ñëw. waaw kay bisimilah jërëjëf sëñ Abdoulaye Sarr suratul kaafiroon day sababu nusul bi xam naa lu saare di wax loolu lu mën a gudd la waaye ñu gàttal ci rek ni ko ibnu abbas waxee radiyallahu anhuma abdullah ibnu abbas nee na bisimilah nee na sababu nusulu aaya bi wala saar wi mooy nee na dafa am mbooloo mu dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu tuddi ca ci kilifay Quraysin mu ne ku mel ni Walid ibnu Mughira ak Abi Jahl ak ku dul ñoom te ñoom ñaar bokk nañ ci kilifa yi ñoo dikkoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne yonente bi lëjal na leen ci woote bi lislaam maanaam woote bi lislaam daal soof na leen ñu doon ko imposé ay mbir bokk na ci mbir yi ñu ko doon imposé moom bu fekkee ne li muy woote nguur la bëgg nañ ko fal buur bu ko defee moom mu bàyyi woote bi bu nanguwut loolu léegi kon nañ ko seddu maanaam nañ ñi jaamu yàllaam tey bu subaa ñu jaamu seeni yàlla ñoom waaw wa ida lam yuqbal bi zalika fa yabudu alihatahum wala fa yubadu alihatahum yawman wa yahbuduna ilahahu yawman yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du jaamu seeni yàlla mukk yàlla yii waa Quraysin gëm te duñ yàlla dara ay caaxaan lañ du ko jaamu mukk te ñoom waa Quraysin fas yéene wu ñoo jaamu yàlla mii moom muy jaamu waaw am na it nee na ñu nettali ne ci sababu saar yi am na ay góor yu bokk ci Quraysin dañoo dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko da ngay topp suñu yàlla maanaam da ngay topp suñu diine waaw wala ndax doo topp suñu diine ñun ñu topp sa diine waaw ya Muhammad halumma ittabaa diinana wa nattabia diinaka fa nasalat suura kon loolu daal lu gàtt la ci sababu nusul bi noonu la ko Ibnu Abbas waxee am na feneen fu mu ko waxee waat moom Ibnu Abbas ne xadima baadul musrikina ila nabi sallallahu alayhi wa sallam wa aradu alayhi almaal xata yusbiha agnaahum wa an yuzawijuhu bi man yuridu min annisaai muqaabila waaw loolu lépp lu gudd la waaye li gën a wër ci sababu nusul bi daal mooy loolu ñu ko wax waa Quraysin daal dafa bokkoon ci seeni xalaat ñu imposé yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bañ téyee nag imposé nañ ko ci yu bari waaye dafa bokkoon dañ ko imposé léegi nag ñu séddoo ko di jaamu sa yàlla tey boo liggéey ñu jaamu suñu yàlla yonente bi ne déedéet li may jaamu du ngeen ko jaamu yéen li ngeen di jaamu man duma ko jaamu waaw saar wi it bi mu ñëwee loolu la wax xul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu ma ta'buduun wala antum a'buduuna ma a'budu waaw nii leen yéen yéefar yi li ngeen di jaamu man duma ko jaamu te li may jaamu yéen di ngeen ko jaamu waaw wala ana abidu ma abattum man duma jaamu li ngeen jaamu wala antum abiduna ma abudu yéen it li may jaamu xalaatu leen ko jaamu waaw moo tax mujj ko lakum diinukum waliya diin waaw dem leen ak li ngeen gëm te di ko jaamu man ma dem ak li ma gëm te di ko jaamu waaw kon loolu saar wi ci gàttal rek mën nañ ko tënkee noonu. bismillah yaa oustaz mbokk mi mu ne day laaj góor gu signé benn soxna lan la ci lislaam wax maanaam signé gi mu ko signé ginnaaw lislaam dafa am lu mu ko sant te xamagut nu suñ borom di doxalay mbiram signé gi mu ko signé lan la ko ci lislaam wax. waaw xam naa ne daal li ma ci xam mooy bu ne moom benn soxna lay takk ci lay yem wëlbati ko takkaat beneen dafa wax lu amut lu dul ne da koo teg ci sabab am na foofu nag boo ko fa tegee kenn du jàpp ne dafa wax la moom ku yoroon benn soxna sa baax lool ci moom mu wat yàlla ne kii de ni mu baaxee ci man duma ko wutal mujj mukk ci moom lay yem yàlla dogal soxna soo sa dal di faatu wala ñu tàggoo mu wutaat beneen kon taawilee mën nañ ne ko kon li nga wax kat dëgg la ndax yow ba ngay wax ne doo wut keneen da nga jublu woon ne sa soxna si kat baax na te doy na la ginnaaw yàlla dogal na mu faatu nag wala mu dem kon nga takk keneen waaye daal
li mu mënta wax mooy bu ko sañee du ko sañ loolu moom xawma ko ndax loolu mënta araamal loo xam ne yàlla da koo daganaloon ci moom kon it daal lu mata moytu la jërët kan di ko def kenn ku nekk na jëfe li yàlla dogal ci moom bu ma nee benn na wut na am benn te saa bu ko yàlla dimbalee mu mën a dolli it mu dolli bu yàlla dogalee mënta dolli it mu xam ne loolu la yàlla dogal ci moom waaye nag ëpp na muy wax naan man ci benn bi laa yem wala di ko sañe wala yu mel noonu yooyu yëpp daal du mbirum jullit. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp kii mu ne ñi nga xam ne dañuy garder maanaam ñi jël engagement ne dañuy garder ab marché wala leneen ñooñu noonu ndax buñ fa jëlee dara maanaam ñu jël fa dara soit ñu sàcc fa wala leneen ndax loolu maanaam àq la ci ñoom maanaam dañ koo war a fay wala waruñu koo fay ginnaaw ñoo jël engagement ne dañuy garder. waaw ki jubóog nit ci ne ko da koy gardal te garde ba ku ne xam ne lañ ci jublu mooy sàmmal ko bagaasam yii wala këram gi wala marchandisam mi wala xaalisam bi ba kenn du jóge fee am sañ-sañu laal ko loolu mooy liggéeyam xanaa dañ caa waxaale ba déggoo ci weeru dee mu ameel ko nangam ci kaw bu ko sàmmulee bagaasam yi kon kookee ñu gàll loolee lay waru garam rek mooy mu sàmm bagaasi jàmbur yee ba kenn du ko laal kon nag buñ ci jëlee dara ka ne ko woon gardeel ma sañ na koo fayoo ngir moom lii mooy ab liggéeyam waaw donte nag kii liggéey lu yu mel noonu it léeg-léeg yërmande day baax ak xool nag léeg-léeg ni mbir yi demee waaw xool ni mbir yi demee xam ne lii liggéey bu danger liggéey bu metti la waaye liggéey bu wóoradi la ndax ki koy liggéey lu ne mën na ko caa fekk waaye daal ay jullit moom lu ñu sartante rek ba waxaale ko ba juboo loola ca loola la ñuy wéy waaw. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp kii mën a tabax hôtel lan la ca lislaam wax ndax ab jullit sañ na ko waaw wala déet ndax ginnaaw ñëpp fay daje ak yu na demee ndax ab jullit sañ naa koo tabax hôtel. waaw tabax hôtel ngir liggéey ci kay lislaam sañ na ko bu baax a baax kenn du ne ko xaraam na ndax hôtel du caagéene foo xam ne def fa lu xaraam rek moo ko tax a jóg déedéet demee wut noonu ay nit ñu baax danañ fa ñëw ngir seen soxla duñ fa def lu aram te amaan sax ñu fay def lu baax yeneen sàmba booy nag mën nañ fa ñëw def fa lu bon kon loola du tax ñu ne ko aram na bu ko fi tabaxee kay sañ ne koo tabax ngir moom day liggéey rek waaw bu ko xamee noonu tabax ko di liggéey rek bu ko defee kon ku ñëw def fa lu baax sa lu baax nga ku ñëw def fa lu bon it lu bonam la moom ma ko def moom la considéré waaye moom mii nga xam ne daa tabax ngir la moom yoonam nekku ci waaw yoonam nekku ci mu ngi mel ni koo xam ne kuy jaay loo xam ne kuy jaay jaasi rek xoolal li ba xam kuy jaay jaasi nit mën naa jënd jaasi ngir di ci fàggandiku di ci def loo xam ne lu dagan la nit mën naa dikk jënd jaasi it ngir dem di ci agressé di ci raaye nit loolu nag du tax mukk ñu ne jaay jaasi araam na noonu rek la àtte bi ci gàttal. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi mu ne ndax julli sunna ak julli naafila dañoo bokkul su fekkee bokk nañ wala su fekkee bokkuñu lan mooy différence bi luñ ko mën a ràññatle. waaw julli sunna ak julli naafila yi bokkuñu léegi nag ci jàngale wala ni ñuy waxe nii rek te ñu wax naafila jublu ci lépp lu dul farata rek ñu tudde ko naafila waaye nag boo demee ci biir naafila dafa am julli yoo xam ne ñoom la ñuy tuddi julli sunna yi loola ñeent la wetar ca la jullig baawu naan ak jullig muuru jant jullig muuru weer woote nañ ci ak jullig korite ak tabaski yooyu ñooy julli sunna yi jullig wetar nag moo ci gën a feddali ko bu dee naafila yi nag mooy naafila yi ñuy def njëkk tisbaar di julli njëkk tisbaar ak gannaaw tisbaar njëkk tàkkusaan gannaaw timis ak yooyu ay naafila la ak gannaaw gee yooyu ay naafila la julli sunna yi nag ñoom ñoo ëpp doole yi nga xam ne ay naafila kese lañ gannaaw julli sunna yi jàllee ñaari rakkay fajar bi nga xam ne raxib la moom moo ëpp doole naafila kese noonu lañ koy tegalee. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp
mbokk mi mu ne kuy julli gémmiñam di nàcc nan la koy doxale nan la ko lislaam sant mu doxale noonu. waaw kay kii julli gémmiñam di nàcc day bu fekkee ne deret ja bëriwul lool ba ëpp moom mën naa continuer ci ak julleem fekkee ne dana jàpp nag mu yàbbi ko ndànk te du génne aw araf wala yu ko nur yooyu wala muy taq ci ay yéreem te bëri kon mënante ne ca julli ga bu fekkee ne nag deret ji génn dafa bëri lool te boole koy di taq ci yéreem boobaa kon la war mooy mu dagg julli ga dem lijjanti deret ja ndax deret jooju sobe la te lu ci bëri bu taqee ci sa yére kon julli ga day yàqu ndax sobe taq na la soo xam ne dangaa war a tàggoog moom doog a julli waaye nag bu fekkee ne nàcc ga moom tuuti deret day génne loo xam ne taxu ko am solo moom mën naa wéy ca julli ga rek incha allah. yaa Oustaz laaj bi ci topp kii mu ne ndax football dafa araam wala araamul football mu ne ndax bu fekkee dafa araam ñi nga xam ne ñu ngi koy def ba pare di tabax ay jaamukaay yàlla wala loo xam ne nit ñi dañ koy jëriñoo ndax kon dina dagan ci ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jëfandikoo ñu jëfandikoo ko su fekkee dafa araam wala araamul. bismillah ndax football araam na ak araamul day xam naa ne mel na ni lu am ay kii waaye ñu joxe rek fatwa bi nga xam ne ñu bari danañ ko ci faral di tontu di ko waxee noonu donte nag am na ci biir lu ci mat a seetaat ndax ñoom dañuy wax ne football di dana dagan bu fekkee ne ki koy def suturaal na awraam te xam nga ne suturaal awra dafa amoon àtte boppam bu bari ñu boole ca bu julli jotee ñu julli maanaam duñ faat waxtu loolu it xam nga ne dafa amoon àtte boppam bu beru ñu boole ci it bu mu am jaxasoo góor ak jigéen loolu it dafa amoon àtte boppam bu beru ñu boole ci it bu mu am carte maanaam bu mu am teg xaalis day ñaari équipe yi kenn ku ne dafa teg xaalis ku gën xam waaw bu leen keneen tegaloon nag loolu kon du dugg ci carte loolu daal dégg nañ borom xam-xam yu bari ñu cay ubbee noonu waaye nag bu fekkee ne foo daal la te boolewuñ ca daray bàkkaar lu cay dugg moom mën naa dagan waaw nag bu ca tegum xaalis amee loolu moom day daal di dugg ci carte bu fekkee ne ñaar ñee football ñoo teg xaalis la bu leen keneen tegalee nag ku gën a jël ko loolu moom ñu seet rek ñu nattu ko ci àtte bi ñu wax léegi rek incha allah. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp kii nee na ki nga xam ne dafa forote wu tëdd yaramam niin lool mu yeewu xam ne war naa sangu ndax ak niinaay boobu ak bu laalee ndox mi ci niinaay bi ndax am na mën na koo sanguwaale wala nan la ko lislaam sant mu doxale noonu ndax yaramam niin na te it ndox mi bu ko laalee ndox mi niin nan la war a doxale. waaw niinaay bi day fekk wàccut ci ndox mi rek maanaam yaramam wu niin yàqut dara ci càngaali ndox mi daal la ñuy bañ mu niin li ci am solo mooy kon bu fekkee ne loxoom bokk na ci li niin na raxas loxoom ba mu set mu doog koo dugal ca ndab la muy ase kon bu fekkee ne ndab la loo xam ne dañuy tànq lu mel ni beñuwaar wala soo bu mënee dëngal loola raxas ay loxoom ba mu set mu dugal ci biir tàmbalaas na ko def fekkee ne mënee su koo dëngal day jar sax mu dugal gimiñam guuxu ndox raxase ko ay loxoom ba mu set mu doog ko caa dugal waaye bu ca dugalee ay loxoom noonu rek fekk loxoom ya niin ndox ma daal di soppi ko daal di niin ndox ma daal di bëgg a yàqu mu daal di koy ñàkk waaw waaye yaramam wu niin mu raxas ko noonu loolu yàqut dara ca kii ba waaye ndox mi muy jël di ko yóbbu ca cër ya ndox moom mi la ñuy bañ mu niin bu ndox ma niinul rek insha allahu taala dana baax kon na fexe ba balaa dugal loxoom ca ndox ma rek mu dindi niinaay bi ci noonu ma ko waxee insha allah. yaa saa sa laaj bi ci topp kii mu ne dafa am ko dafa sàcc alali jaamur bi nga ko sàccee nag mu dem liggéey ci ba alal ji génne lu bari mu ñëw wax ak kooku ne ko maa sàcc sa alal delloo ko lam sàccoon kese loolee mu dese ndax ginnaaw alal jum sàcce la ko liggéey woon ndax dafa alal ju dagan la wala daganut ci moom. waaw
waaw kii jël alali jàmbur day dem di ci liggéey ba mu yàgg mu ñëw delloo alal ja delloo cosaanul alal ja borom lam ci bénéfice moom moo ko moom bokkutal nag koo xam ne daanoon borom jël am daa nangoon alali jàmbur ci kaw ëpp doole li ñuy wax al xasbu ñu koy tudde daan jël ci téere fiq yi kooku moom li ñuy wax ne moom du jariñu ca la nga xam ne moom la daan jël waaw waaye ki jëloon alali jàmbur gannaaw bu ca liggéey it bu dikkee jox borom lam ko amee loon rek rawante la nag mu boole ci jéggulu ko rek lam ci am baax na kon waaw lam ci am baax na lew na ko. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp kii mu ne ndax jullit bu jigéen dafa sañ a sëy ci kudut jullit bu góor ndax jullit bu góor dafa sañ a takk kudut jullit bu jigéen ci diggante boobu kan moo am sañ-sañu jël morom ji ak kan moo amut sañ-sañu jël morom ji. bismillah jullit bu góor day am na sañ-sañu takk koo xam ne yahud la wala muy nasaraan jullit bu góor sañ na lool donte nag taamu wuñ ko waaye bu ko ngànt warale sañ na ko am maa nag yéefar bu góor takk jullit bu jigéen loolu moom mënta nekk baaxut waaw loola fasuwut waaw jullit bu jigéen yéefar bu góor mënu ko takk jullit bu góor kay moo mën a dem takk yéefar bu jigéen te wax naa la léegi day bokk ci ahlul kitaab na doon yahud mbaa mu doon nasaraan. bismillah yaa Oustaz ñoo ngi jégalu tekk ju yàgg ji xawoon a jàpp rek yaa Oustaz laaj bi xam naa mooy laaj bu mujj bi kii day laaj mu ne xale bi nga xam ne dafa juddu ñu jox ko ku dul jullit mu nàmpal ko yar ko ndax xale boobu day aaje bu duggalaat ci lislaam maanaam mu tuddaat baati seere yi wala liñ ko nàmpal yar ko du tax mu jar muy tuddaat baati seere yi duggaat ci lislaam. waaw kay bismillah xale bi nga xam ne dafa nàmp ci koo xam ne du ab jullit ndax day aajowoo tuubalaat ko wala déet maanaam xale bi day bu fekkee ne ay waajuram ay jullit lañ wala waajuram góor jullit la mu màgg ba noppi moom it di jëf-jëfi jullit kon dañuy jàpp ne jullit la du jar tuubalaat ko ndax kat lislaam sax daganal na yow jullit bu góor bi nga dem takk yéefar bu jigéen boo xam ne daa bokk ci yahud wala nasaraan te boo ca amee ay doom ay jullit lañ lu dul na ñoo màgg kat gis la neen dal di wëlbatiku daal di mottat waaw kon du caagee ne nàmp moom am soow rek du caagee ne ku nàmp soowum yéefar rek yéefar nga ba tax dañuy aajowoo tuubalaat déedéet ok mu ngi aju ci cosaanam daal ak moom ba màggee ca lam jëm rek insha allahu taala. xam naa laaj boobu moo nekkoon laaj bu mujj bi yaa Oustaz ak ñi doon teewlu ñëpp cant ak ngërëm ñeel na leen ñoo ngi lay ñaanal jàmm ak tawfeex mujj gu sax sutura ak tiraanga di jégalu bu baax a baax nag léegi la xaw a jàpp loolu mooy tax ci jégalu bu baax a baax di la sant di la gërëm di la ñaanal bu baax a baax tey ñaanal ñi nga xam ne jox nañ yitteel lool émission bi chaque jour su vocal bi njëkk bi xasee wàcc da ngay gis ne ñu ngi teewlu ba keroog muy jeex ñu amee leen cant ak ngërëm bu baax a baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex bu baax a baax di wax ne képp koo xam ne sa laaj ni ñu koy waxee toujours jàllut day ñëw ko soññaat képp koo xam ne sa laaj ñi ngi ñu ko joxe woon ak ni ñu ko jàllalee am na ak woro day ñu ko fàttali leeralaat ñu ko bu ko defee ñu indiwaat ko gaaralaat ko yaa Oustaz te nañu ñu ko waxee boroom amee ko nam ko bëggee ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex beneen alxames ak beneen émission ak seen xarit seen soppe Abdoulaye Sarr waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu